ci wetu ndox mi waaye fekk fa soxna soosu di Haajara waaye ñu daal di koy sàkku ndigal ci moom ne ko est-ce que mën nañ fee wàcc mu ne leen waaw man ngeen fee wàcc de waaye nag bi sharti an laa yakuna lahum haqqun fil maa'i ngeen mën a am benn droit ci ndox mi nga gis jigéen ju nekk ci digg àll ay góor jaar fa waaye jaayuñu ko doole waaye ñëw di ko sàkku ndigal loolu lépp li muy wane mooy jikko yu kaw yi nga xam ne nekkoon na ci ñoom mu daal leen di may ndigal ñu toog ndax booba désert bi ndox jafe na lool nit moom fu mu seen ndox daanaka mën na fa dëkk foofu la Makka tàmbalee nag ñu tàmbali dëkk ndànk-ndànk di dëkk ndànk-ndànk di dëkk ndànk-ndànk ba tey jii Makka nekk ab dëkk bu mag kon foofu ci ndoxum Samsam moomu kon foofu la tàmbalee Makka nag bi mu nekkee ab dëkk ci sayyidatuna Haajara moomu ak doomam jooju di Ismaïl ak xabila boobu moom ñoo fa wàccoon di waa Jurhum Ismaïla màgg na ba tàmbali mën a liggéey tàmbali di man di sàmm di dem ci àll bi nga ñëw foofu nee nañ Seydina Ibrahim alayhi salaam jël siwaat na di nemmiku njaboot gi mu ci bàyyi ko woon gi mu del see di nemmiku doomam jooju di Ismaïl ak yaayam di Sayyidatuna Hajara ci la ko borom bi subhanahu wa taala nag wax yoo ci nelaw te xam nga ne géntug yónnent yi moom wax yu la ne ko na nga rendi sa doom ji ndax jaamoo ma ko waaye Seydina Ibrahim diisoog doom ji ci loolu nga xam ne gis na ko ci nelaw tamit wax yu boo xam ne yàlla moo ko wàcc kon ñu gis foofu donte ndigalul yàlla la waaye teewul dafa diisoog doom ji loolu kon loolu mata bàyyi xel nit kon doomam bu demee ba mata taxaw mata dëgër tuuti yu bare bare bu ci wax ak moom war na ci diisoog moom ndax dana ko inni ara fil manami anni asbahuka fansur ma sa tara man day damaa gis ci samay nelaw yàlla digal ne ma rendi la yow na xoolal loo gis waaye doom ji gis nga ko moom itam dégg ndigalul way juróom gëm borom bi subhanahu wa taala xam ne way juróom yónnente la te yónnente yi lépp lu gént wax yu la dogal boobu wàcc ci kaw mu nangu ko lool ne ko if'al ma tu'mar satajiduni insha allah min as-sabirin yow suñu borom yow suma waay baay booy maa ngi lay wax nga def li la yàlla digal insha allah dama fekk ma bokk ci way muñ yi kon loolu di li am solo moom itam bu mën cee jàngate ne que jaam bi lu balaa bi diis bu wéeroo ci yàlla muñ rek jëfe ndigalul yàlla yàlla dana ko wutal bunt boo xam ne ni dana mën a génn ci natt boobu ndax la ca tege mooy wane loolu ndax ba Ibrahima jëlee doom ji ba tëral ko ba bëgg a defee ndigalul suñ borom bi subhanahu wa taala bëgg a rendi doom ji alquran mi ngi nett na wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna kazalika najzil muhsinin xam ne kon bi mu naree def jëf ji rek nangu gi mu nangu rek ci la ko yàlla ne yow dëggal nga gént ci kon li ma la digaloon def nga ko ne ko nii nag ni la ñuy fayee waaye rafetal yi daal di yabal Seydina Jibril mu indi am xar moo xam moom la ko wotte moo xam ne moom la reet kon loolu lépp li muy wane mooy jaam bi moom saa su nekkee ci xat-xat saa su wéeroo ci borom bi subhanahu wa taala yàlla dana ko indil buntu boo xam dana ca génne te itam daraja yu kawe yi loolu lépp faaw nag ci ay nattu rek lañ ko mën a amee ndax yàlla moom faaw mu natt jaam ñi xool ba xam li nga wax dëgg la wala du dëgg alif laam miim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaazibin kon yàlla nee na nit ñi moom xanaa dañoo yaakaar di ngeen bàyyi rek ñu wax ci làmmiñ ne gëm nañ yàlla rek te duñ leen natt te déedéet mbir mi du demee noonu ñi leen jiitu woon dañ leen a natt woon faaw yàlla xàmme ñi nga xam ne wax nañ dëgg ak ñi nga xam ne waxuñu dëgg am na ñoo xam ne nii ci làmmiñ moom macha allah jullit xaqal nañ ci làmmiñ waaye saa su nattu accès rek ci ngay gis ni ñuy salité ak ni ñuy fàtte borom bi subhanahu wa taala nga xam ne ñii kon liñ doon wax dëgguut agul woon ci seen xol waaye Seydina Ibrahim gis nga ko bi ko yàlla nattoo moom ci rendil sa doom bi lu diis am na ñoo xam bu doon ñooma moom ah loolu duñ ko man waaye gis nga borom bi subhanahu wa taala jim doyloo wéeru ko moo tax yàlla wutal ko
buntu boo xam ne nii ci la génne ndax wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbuhu saa soo ci wéeroo ci yàlla rek yàlla da lay féete fépp yàlla da lay rey wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib képp ku ragal yàlla te muy jëfi ndigal yi bàyyi tere yi nee na lépp loo nekk ci xat-xat yàlla dana la wutal buntu boo génne te itam dana la wërsëgle foo ko foogu du woon kon loolu lu am solo la lu mat a jàngat la lu mat a bàyyi xel la ci wéeru ci yàlla ci digal dafa ay ndigalam bàyyi ay tereem te xam ne lépp luñ bëgg mi ngi ci jëfee ndigal borom bi subhanahu wa taala waaye lépp luñ ragal itam mi ngi ci moytandiku tere borom bi subhanahu wa taala te xam ne yenn daraja yi bala nga ñay mën a àgg faaw yàlla nattu la nag ba xam ne yow ñii di nga wax dëggu la ci yow àgg na sa xol bu ko defee nag yàlla doog laa féete fépp foo xam ne nii doon nga ko ragal yàlla musale ci loolu ñu war a gën a góorgóorluwaat yi mat téye war borom subhanahu wa taala ndax ba ma ñoo fas ci leer faqad hudiya ila sirat képp ku mooy yàlla téye ci yàlla baax ko indi ci sirat àdduna ñu xam ne ak jaamu muy aaxira mooy santuwaay bi nga xam ne fa lañ war a njëkkante fa lañ war a rawat wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أنا نجي تقول فوق في الأرض يكون في ñaanalaat suñu biddat yi nga xam ne amoon nañu def fële ci barab sell la ñu dem ci jàmm ñu wàcc ci jàmm te itam lañ déglu itam muy alxajil maxuum yàlla defal leen ko te ñi nga xam ne demagul itam yàlla kàttanal leen wërsëgal leen dañ mën a joxe ponk bu sell boobu muy juróomeelu ponk islam ci anam yi nga xam ne moom la yàlla gën a gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh